asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñeenti fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratu Kahf. ñaanu bés bi yow yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm yàlla na nga ko taaral ci suñuy xol yàlla na nga nu def nu bañ ak kéefër aku kàccoor ak mooy yàlla. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gént na gis ma kooku man la gis seytaane mënuma nirulu xadiis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani fa inna sheytaana laa yatamassalu bi muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h39 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett gee 20h44 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na lu yàlla nangul te nangul leen amin.